dem domam yu bax yamu jur te xamni ko ak yalla lum fas def ko yalla kero la wo dom ya wax len mir manam doxé won ku nek djebal kasal rufa fa yalla wa ñoñu ñu gëma ndax bi mu diggé ak yalla bañu koy xass ci neewi dom muy joy dem ci kaaba ñaan bur bi subhanahu wa ta'ala ngir mu may ko ay dom bur bi dalenté mom ne ko dina la may fukki dom ci quraish mu dalenté mom ne ko fukkel ba dina ko ray bu boba def ko asak jamono dox ba dom ya mag mu teub guddi gënt ko ko ne fatlekul la nga diggé won ak sa borom ti dig ba jotna warna ray kenn ci fukki dom yi xamul numuy def mu wo seeni yaay wax leen mbir yi namu deme won dem pexé amul liñuy wax tego ay bant lañu koy def ba xam kan lañu wara ray sa dom te ñu nekkon juroomi soxnam waye nak bañu teggo ay bant bob de bi dal ci abdullah te abdullah du mëna dé ndax mo wara jur ku tedd ki sallallahu alaihi wasallam borom bis bi te bob de ba ci mom la dal abdullah te abdullah ndem mohammed ci mom la wara jaare ngir ñew jamono te bob de bi dal ci mom mu nek nak mbir yo xamanteni bi bor bi subhanahu wa ta'ala rek moko mana lijeent mu yewu joy ngir yeureum domam yu bax yamu jor te xamni mom yalla lum fas def ko yalla kero la wo dom ya wax len mirma nam doxé won ku nek djebal ko sak rufa fa yalla ñang nako bul fatte ibrahima sil wa fi won kero ba muy rendi ismaila yalla way deg dom ya nañu goré kenn ku ne joxe nga sagru fofa du ca gene li dañ nu koy jangal rek de ngeen ci sunu waxtan sank xam nga de mën ta ñak ko xamanteni bi da nga ni sewa bokon ca ña demon badar wala hunain wala khaybar ko xamni da nga ni sewona bokku ci sahaba waaw té dé munta ñak bo dé julité xamni fi dañu fé jaar rek di jall falé moy dëgg té falé ñu jëm ñi di dem suba ñi di dem ginnaw suba mo xam mu yéx mo xam mu gaaw ñepp fay dem té fofu moy dëgg waaw kon naka la aji gëm ci di mëna wut façon déwin wu mi bëgg dé té kat dé dafa am secret bo xamanteni bi nit ñi xamuñu ko ki dé ak façon déwin wu gëna ñang ba wu gëna metti ci nit ñi mo gëna woyef ci mom lolu faaw nit ñi xam xamna ni sax la ñom ablay mbay peex di wax naan ab ragal mom kenn mën ta fexé ba ñëmelo ko waye ni lay dé mom bu ko kenn xalaat ñi déwagul dila gis ñolay yërem waye dé ga gëna metti ci nit ñi mba mu gëna ñang mo gëna sedd ci kay dé dem hôpital ñuy yëkëté ke teural ñi di xey di yandu ciew ñi di fanan ciew xéti dé yoy mo metti accident limi graw graw mo xam bu avion mo xam bu auto mo xam ko ñu fétal mo xam lu mëna doon ci nit ñi lay metti way metti wu ci kiñ ko def loolu julit bu nekk nay soralé loolu ci bopam julit du won ni ni lay dé julit dal bu gëmé yalla nu mu dé baxna budul xaru waye ñi ba ma leen woyé wax leen ko kenn ku ne nangul nu mu dal jël sa gru dom ya ba nopi ñom ci seen bop ñoko fatali ibrahim ba muy rendi ba muy bëgg rendi ismaila ci ndigulu yalla nun dom yi bun fatte ismaahil kon tenu muñ ndax yalla tabal nu fil jannati yalla jëng lañ ci tek ñom dom
nun doom yi fu ci mëna dé ci ñun bu ñu faté Ismaïla ak bayam bam koy bëgg rénd bu ñu ko faté ndax Yalla tabul no aljana kon fi du dëgg moy limay wax fi du dëgg li fi akam mom nga koy jox rek way du tax nga gëm ci dara doy delu seen kër boba Yalla mu boole leen ñu tegoo ay bant ngir bëgg a set ba dee ba ñëw dal ca Abdullah yalaaw keroog ndayam jooy na jooyoo xam ni ëpp na xel Fatimatu bintu Amrin gëm na yalaaw keroog la woo ngir bànni Makhdoumi jëpp ñu ñëw ngir bëgg a jot doom ja Abdullah yalaaw téeméeri junni la xeetam wépp dal di sasoo ci naaga bàyyam sasoo ay jun yalaaw ba nga xamante ni bi nag ngir yàlla képp moo fi sët ndax bab dee ba dal ni ci Abdullah dañoo woo seen jiir yépp nag Bani Makhsoum ñëpp ñëw ngir bëgg nu ñu neexale buur bi subhanahu wa ta'ala ndax yàlla lu ko neex def te it bëgg leen a won ni mooy yàlla moo tax mu dogal loolu yépp di leen seetaan ba xam nu ñuy def ne bu ko neexoon du ko jaarale foofu waaye yàlla la neex bab dee ba dal ci Abdullah te Abdullah moo war a jur yonente bi salallahu alayhi wa sallam waaye loolu yépp yàlla ci xereñam wet gu nekk rek lay jaarub jaamu léegi famille bi yépp nag dal di sasoo ci ay jileem lu mat téeméeri junni ñiy sasoo ay junni ñu dem fa kaa bëgg nag di ñaan yàlla ngir bañ a rey Abdullah te suñu borom tëbul tëb rek dal leen di may la ñuy ñaan ndax fii mi ngi fi wax ni ñu dem fa kaa bëgg a jéeg yàlla ngir bañ a rey doomam ja yor leer ga Abdullah yàlla bur yàlla wax leen ci ngémmeet foofa maa xamekun maa amekun sab atte dee su ko tebbat dog na yàlla foofa da leen a tànqam la ñu dal di dem nag dem yàlla foofu dafa gàntal ni sama atte kenn du ko tebbat ñu dal di dem nag ni kon ray koo fi sës ñu dal di dem nag tëral ko Abdullah ba koy bëgg a ray par ñu woolu nag menn mag mu tudd Akramatan mu ñëw ni leen nañ dem ci labeb Samba laaj ko ndigal moo tax xam-xam moom dafay ñaar xam-xam xaqiqatan mooy xam-xam bi nga xam ni leer la waaye bokkut ak xam-xam boo xamante ni bi rek da nga koo jàng ni boo jàngul doo xam dara wala ku tedd ki salallahu alayhi wa sallam bi Jibril di ñëw ci moom xamul dara du ko ne jàngal iqra daf ne ko musumaa jàng xaw ma dara waaye xam-xam ba ko suñu borom sant subhanahu wa ta'ala ngir mu xar dënnu Muhammad def ko ca loola mooy xam-xam keneen ku yor xam-xamu leer itam ca xam-xam booba la jóge ba ci xam-xam bi ñuy tuddee xikma waaye xoola labbi yi nañu amee woon xam-xam waaye loolu yëpp da koy indi ci wala xadd karam naa bani aadama ji sëriñ xaddi mboxal yàlla doomu aadama la fonk mu ni leen nañ dem ci labbeeb Samba laaj ko ndigal moo fi wax ak yàlla bil asrar bil asrar yàlla labbi buy wax ak yàlla mu ne keroog la mboolem Quraysh dellu jóg wari fas ñii war gileem ñii dawal jëm Samb ñu dem fanaan wax ak labbe ba bàjj ba jóg géey ak boromam ngi leen bég leen dem leen te sàkk sara bis bu nekk ngeen rey fukk gileem ba mat fukki fan ngeen ñaan ñu dellu màkka def noonu bis bu nekk ñu rey fukki gileem ba mat fukki fan ñu dellu fa kaaba ga ñaan yàlla nangu tablaa bee leen ko digal moo tax nag le mouvement mondial pour l' unicité de Dieu dàqul chrétien dàqul chrétien ndax gisoo ñi nga xamante ni bi dañuy nekk catholique ba ci àgg ñu ñëw ci diine l'islam xamul lu ko waral ca nanguk démb ga la ma waxoon ca ruux ya ca nanguk démb ga moo taxoon buñ la bindee ci leer àlla ku leeraliñ ci leer ngay bujj Serigne Touba wax naa ñoom fu ne ci leeral fu ne wax naa ñoom ci leeral
tayit nak serigne cheikh papa yi ki dafa am lu wax barki dembo njay ene cheikh ahmadou bamba khadim rasoul dafa wax sayyid haji malik ñuko rew mi di senegal lepp ci l'islam bi lay mujj mo lelu mengewut ak li serigne mustapha don wax fi legi lu mag ñi wax demb boko de xol ci tay rek gis lu ko nuru lu ñu wax demb rek ba xolé ci tay gis lu ko nuru ni bu dakul te itam du mëna dac ndax yelu ak birël rek mo fi am te l'islam dafa am doole ba nga xamni birël ak yelu la yamale lu ci nek day dal l'islam biru birël ak yelu la yamale lu ci nek da fay dal fa mu jëm dara du ko mëna dogal buñu niwon ben estat ken dutu fa def yi kon ci lañu gëna xamé nak lan moy doole l'islam waw buñu niwon lu ab estat légui fo rek lañ fay def ken du fa tuddu yalla ken du fa tuddu yonent bi nañu ko wax seen li leen l'islam di won buñu ko waxo da serigne touba wax nako touba bi néna leen dara taxul ngeen ma yobbu ludul lerog l'islam ngeen bëgg mu fay te au contraire kanam rek la jëm waaw yeen li ngeen nek moy fay bané kamaj waye l'islam du jolli waye nak war nañu gëna gor gor lu linu wax sank c'est rare sax ngay gis c'est très rare ngay gis dem fekk xara yu andi sen bay ci sen biir da ca jox rek waye bo taxawé 5 minutes mu genn ciogolu xar nga sen bay ci biir togal tuti xol rek du fa yagg du placeam ciogolu bay nonu do sen xar ci biir du deug ndaw waaw legi wara and ba nopi te ando waxna ko legi nidul julit ndax ken gis na ñuy xajalo nidul julit ken gis na ñuy xajalo fulla ci dess fulla waaw leneen la ci dess moy ñi nelaw ni du ñew te mak serigne mustapha nañ leen ye inshallah buñu ñëwé ci kaaba gi nak def li leen labbi bi digëlon motax goor bi subhanahu wa ta'ala lu ko doomu adama sante doyu ñiko serigne khadim doon waxé lé waaw ci labbe samba lañ dem laaj ko digël mu dem biyé ak yalla wuyu ko yalla wuyu ko te ñoom xam nañ ci seen xam-xam bi leen yalla jox ni muhammad sallallahu alayhi wa sallam abdullah moko wara jur xam nañ loolu waye nak meuna gu ñoo wax ni bu muhammad juddo lepp lu mu wax ni yalla ko wax dinañ ci and wala duñ ci and loolu eggu guñ ci pour ñoom legi nak bañu démé fa ka bëgg ñaan yalla nangu nak ñu daldi indi abdullah nak teural ko fañ ko teuralon solal ko nak mbolem yéré adunaan sangat ko ci ngaat yi yeey amul ci arab dul ci xéti bani makhzum abdul mutallil begal wa makka ay fan ci xéti ñam ak yu ñuy nan fofa yalaw Sural Amin Imam Nabi Ibrahim Lamin Ji wa Kharim Midam jere quraysh banu mahrumi jepp di way ngir sante yalla ci abdullah yalaw kera la labbe buñuy wax daniel defu ñam dem toke ñam wa ñu yott wa ma ka yalaw ñu bi ñam way fexemus ñam wa wax
ci lu bir ñam wa ni len fofa dañ ma toke yalaw kérok la xar bax yonen tambalé na saxal pexem yahud jabatay duñ ci lu yalaw li tax ñu tudé arwi yalaw karen di won mam jo ismaeel kharma taxaw mo delu ñew teri abdullah yalla lu yalla def lo ko bañ sal dana am lo mo dogalut soko de je muhammed la سورة الأمين ما أمين جي وخري أمين لوليا لا دفلوك بان حاصل دانا أم lo mo dogal so ko de jem khamni do la sural amin ma lamin ji wa far فاطر نظري هل مصطفى كرما دهرا بعرف شديد منك يا لو وصل أنا بتسليم عليه به ورائه روح بريهان يا لو دجل المواخلة بباية مصطفى بأمي كم نتأت يا قريش سيونا يا لو ريوي بدج ديكو خيم مكتا كيمن واشام أغرو مأغواسي na yalaw hindun wasalma walayla fep ndaw si arab hay nañ gi neexal ci abdullah yalaw mu deg len dal di dem baytul muqaddas ngir pexem jigeena te joon yusuf yalaw ngir makka da nañ ko wo bes na ko yusuf far ngir tarba ak leer ga ak sempal ga yalaw ci yono sham la ko wax bin baye aminatin gis muy defante ak hayuba bala be yalaw mo rendi labbe ba dor mboloma dak ñu daw mu don nganna ye jox wa makka yalaw kérok la wax bin gisé ak soxnam sa baratuhu ñu may ko aminatin lillahi yalaw lisanu hal dal di wax fofé ci lam mi ñu kun bi izni rabbal wara maylen ko yalaw بقين بقين من فتاة وهي آمنة أم رسول أبي البطول يا لو بقين بقين من فتاة وهي طاهرة طوبى لمن هبها لله يا لو كارب لا دل ديرانيا دم كتاكوها wo bay bo ngay ja bo kam ya la sura amin amin je wa gar Abdul Muttalib wo waré ma mé puñu dem ci réwi ab tax ngir nanal ko yalla ni fa biéré bay ba ak mamam ñi jox ko mu sol bolo ma sang ko lèr gay jol li yalla ni dem ji sét doki wax biñ baye aminatin ak baratun day ja ak waré ma yalla bisub dagan ba
abo talib la baye ba digal mu kutbo mbolo ma tok tey sante yalla bayam nangul kekero jibril waxna ca kaw bu kutbo jëm asamaaw ni deg yalla wa sidratul muntaha aqwa arash bi sabar wal hur wad dur wal wildan yalla wa sidratul muntaha aqwa arash bi sabar wal hur wad dur wal wildan yalla nit ak juroom ñett fan lañ wax di aljuma far ci maamu koor li la mawlid wa fa yalla kéro jigéenu quraysh ñepp dañ ni ta sax ña wop ña faatu ngir xemem ko yalla kéro khutaylatu xawna faatu ngir rek bëggoon leeru muhammadu abdullah yalla musnadikal bay ba ci fan jox ko jumne bu ron digante khalis wurus ak jam ya yalla day bis bis joy di xemem tarba naa ko sarax waay jël ma abdullahi yalaw guddi keroog lañu waajal soxna aminatin jëbal ko sangam ba abdullahi yalaw keroog la ajjana waaj nit jank sol la mu am dunya ci ndox mepp saf lemuur na yalaw mi nëpp mi nga xam ni mooy way juramu jigéen bi ñu koy jëbal Abdullah mi way juram wu goor la sëriñ bi wax ni aljana dafa waaj nit jank sol lu mu am kenn ku tax aljana di waaj aduna itam ndox yépp géej yi am xorom ak yi ko amul ak ndox yépp yépp saf suuga moo tax kenn du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox naa la man sama xol bi sama turandoy waaja nabiyullahi ku ñu bindi yaa tax muhammad ku ñu bindi yaa man ñu bind yaa rawe sama turundo waaja nabiyullahi mi ñu defi ñu magal sir na muhammad alal ji naa lii mu bo nabiyun azimul xadri bil xaqi mursala sama turundo leen gën yaa leen gën yaa leen gën yaa leen gën yaa leen gën jojo waay nabiyun azimul xadri bil xaqi mursalu loolu bi ma kay waajo muskana tiflan wa yo ya rasulallah falila ibn walakul hamirun wirjadu ibad walay ngal ma kay waajo ya rasulallah dahara baksan wallo fadra mu khadamo mina nekhday bal ci jojoy bal mina jadra mu jojoy ngal ma kay waajo mina la dekhnay bal ci jojoy jamilun jalilun fil khulubi mu'asamon ñet def ni ñu magal sirna muhammad ya rasulallah bañu neela nga tam ya tan baytalay tan makat medina bayti mamu raksam lool moy sa bëkk nek modi seydu seydom yepp sona mina ta baax jural nañu dom dootu melni mom ba mukku mukku muke seyd lawalina wa siril akhirina sama tonoy waajay yol maka gore balay ci buru ci ngere jere jere motax nak muni bañu jeblé soxna aminatu Abdullah bay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yalla yabal jibril mu dem ci pays yonen yi fop sen boot yep manam yonent bo fi dekk la di ay mayam ñang ko joxe
ci may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen qualité ñom ñepp ci ay qualité am la joggé lolo tax mu lepp leen ci fepp motax mu ni mida imam fini ibrahima meda yam dan laxaso lañ tekki jox doomi abdullah yalla lamenu yaramu isma'ila ak khalamam ak papen dul kefri lañ rekki joxe jëm ba yalla ayyuba muñ gam amon ak tarba yusufa am lañ dole jox doomi abdullah yalla ayyuba muñ gam amon ak tarba yusufa am lañ dole jox doomi abdullah yalla yaquba cantam ga ak da dug ma fihu gawon lañ dole jox doomi abdullah yalla bu ngeen gisé ñaare ñukoy benn bennal di leral wala fal du ñepp koy deg wala fal du ñepp koy deg buñu ko wala falé ni ci way amna ño xamni dinañ deg way ni way duñu xam sax wala fi lu mu tek motax benn ñu leen koy tek daoud batam bu neex baak tedd gay gañu na isa la jaglel rasulullah yalla ngor ak sulayman ga ak sañ tañ ba fam nako jox muhammadun doomi abdullah yalla musa da don je made ya ka yalla wo ko nyawul jibril wa doomi abdullah yalla Al-Amin ma Amin ji wa khar Mama yu bax yiri zahir ya ñoko jago Muhammad salire batin ya yala عطر نظري هل مصطفى كرما دارا بعرف شذير منك يا الله صلينا بتسليم عليه بي وراه روح بريهان يا الله هذا محل القيام لوجوب تسليم على خير الانام السلام عليك يا زين الانبياء السلام عليك يا أتقى الأتقياء السلام عليك يا أسفى الأسفياء السلام عليك يا أزكى الأزكياء السلام عليك يا أحمد السلام عليك يا محمد السلام عليك يا طه السلام عليك يا مميزات السلام عليك يا ما هي الأوزار السلام عليك يا صاحب الأنوار السلام عليك يا ما هي الذنوب السلام عليك يا جالي الكروب السلام عليك يا خير الأنام السلام عليك يا بدر تمام السلام عليك يا ضوء البصائر السلام عليك يا بحر الذقائر السلام عليك أيها المشفه في القيامة السلام عليك أيها المضلل بالغمامة السلام عليك أيها المتوجه بالكرامة السلام عليك يا خلاصة التهامة السلام عليك يا حسين الصفات السلام عليك يا صاحب الهبات السلام عليك يا ركن الصلاة السلام عليك يا داعي الفلاح السلام عليك يا نور الصباح السلام عليك يا رب السماء السلام عليك يا خير القلائق السلام عليك يا أفضل كل ما